ngeen jëf seen ànd ak seen chaîne YouTube TAS info bu dee gan nga abonné lu jëm ci li nga xamante ni moo di manifestation yi nga xamante ni ñii di waa Pastef ñu ngi ko jugteel mu di lu jëm ci ay testament yoo xamante ni kenn ku ci nekk yaa ngi koy bind ci naan kat pare na ngir jàmmanloo ak ñi nga xamante ni ñoo di waa justice ndax kat nee na ñoom seen adversaire du ki nga xamante ni moo di Macky Sall waaye justice bi jamono ji moom moo leen di lompañal moo leen di fàqat moo taxan ñoom ñëpp ñu bind ay testament kenn ku ci nekk kii nga xamante ne nag moo di Baye Fall takk jóg am na ay kàddu yoo xamante ni moom fésal na ko ci ba ay am ay saaga ki tëkk yoo xamante ni jot na ko def ci ñi nga xamante ni ñooy wax lu jëm ci loolu nga xamante ni moo di kàddu yooyu. gat sa dinañ la nokk sa gat ki dagg sa gat yaay yee fitna Sénégal yaay fitna Sénégal yaay starasu Sénégal yaa ñi nga àndal mu neex leen mu naqari leen fii Baye Fall takk jóg fi ne nekkal fii dox mënu yàlla ci maam Cheikh Ibrahima moo ngi doon mu di ay kàddu yoo xamante ni mbokki internet yi ñu ngi koy ñaawlu ci naan kat Baye Fall takk jóg waru woon a waxee noonu ci ay saaga yoo xamante ni mi ngi koy jëmale ñi nga xamante ni ñu ngi naan mouvement Garsa Garsa mu di loo xamante ni moo di kon ko ab slogan boo xamante ni kii di Ousmane Sonko njiital Pastef moo ko yëkkati gannaaw seen ndaje mi nga xamante ni ñu ko doon def fële ci Kër Massar ndaje moo ma dajale woon na lu mat ay junni ci ay nit ñoo xamante ni teewal nañ fa xam ne foo sànni mbattu mu takk waaye déficit ba ci aman moo di mbirum internet ak ya ca aju taxoon ba l'information jàllul ca da nga xamante ni noonu la waree waaye terewul ñi nga xamante ni ñoo di ndaw yi Pastef yi jël nañ ci ay vidéo ba nga xamante ni partagé nañ ko ban gën a gis doole ji nga xamante ni ñoom ñii di waa Pastef am nañ ko kii di Sokana moom itam ba tey ji bokk na ci ñi nga xamante ni ñi ngi doon wax ci nit kat résistance bi faawu ñu dem ca naka noonu ki nga xamante ni moo di kilifa moom itam ban koy dalal doon na naan résistance bi it faawu ñu dem ca ndaxte kat lii nga xamante ni moom la ñu bëgg a teg du dëgg du yoon te mbaam boo koy teg lu ne bu yàggee dina wéqatu wala mu féqatu wala mu daw ak sareet ba mu di loo xamante ni jamono ji Sénégal ca la toll dis dëkk boo nga xamante ni lii di ay tension mi ngi gën di yokk foo jaar ñi ngi koy wax réew mi ne tekkaaral ba mujje mel ni ñoo xamante ni ñi ngi ci pays guerre wala yee ca aju moo tax it ki nga xamante ni moo di Serigne Abdou Mbacké mi nga xamante ni moo di doom ci Serigne Cheikh Khady moom di sëriñu kii di Ousmane Sonko am nay kàddu yoo xamante ni moom itam fesal na ko ca ci ni kat li nga xamante ni moo di stabilité faaw ni dellu ca ndaxte li nga xamante ni mooy am te yéen ñu koy bàyyi muy raam ca ñag ba la jëm faaw ñu teel ko fànq balaa muy indi yeneen ci ay jéye yoo xamante ne deesu ci mën a wax ba ñu bëree bëri ñoom itam ñi ngi wax ci naan kat li xew ci réew mi faaw ñu jug ci balaa leneen di fi xew wala balaa nit ñi naan yëganuma ko dégganuma ko wala tamit fun ko waxe woon wala fun ko defee woon wala ndax loolu amoon na mu di loo xamante ni jamono ji moo di lii jaaba jonge kenn ku ne ñi ngi koy wax mu di lii di testament yi xam ne ñu ngi koy bind gannaaw kii di Ousmane Sonko kii di Birame Souleye Diop doon na bindu testament naka noonu kii nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna moom itam bind na testament moom itam ci ni kat faaw ñu jug ci jàmmarloo gi moom néocolonialisme ak yooyu yëpp faaw mu naq saay jëm ca gannaaw la xew moo di indépendance totale